Yeah, Barham Tarek, Def J Record Studio. Yo, call my song, busy casque, man. Okay. Yeah, the fall to you to get your voice, me. Yeah, after the normalize, come man. You know what I mean? Go on, jealous. Yo. Exiganda karu yai diwanu chosana ada berebu lektaur kumba castel ak ñomin mam kumba lambay mo fi soppe ku nekkat berebu chakaay ak mumbai fi xet yepp fi dajalo melting pot peuple ba melni mumbai paris sai sai chinois japonais polonais pikme tungune togolé portugais ak espagnol gagnol gagnol Pel pular firdu pel futa nasaran kana wala kana ngana di leur reseller ñak nar apache malgache do xamé borom baax ak lash mo xam plein nga jël wala bus bi ngay ñew ci jéri je nga jaaré wala geej gi nga xous fa nga baye ko town le wala bruce fanay chajay wala away saway gisago dara doxal ba ci bir da xam luma lay tagal du ay fable yow sanday sorale sa portable exigram dakaru file file gis nga ay moyen de transport imminable hat hat lo buxante ruxante daga sante ci ay tata car rapide wala ñaga ñay boudé da nga bëgg téla egg ci cap pel cap jaune noir mo tané dakar dem dik des fois mu dem tak bu chauffé sen kaw lay tak yaangi dakaru ay troc yi banal xur jabb de ke sur charge da ngay waru taxaw ba sa tanki nagam choy bi das pakam nam duggal ci mbaram gendarme yatt yatam nek automatam yaangi dakaru fi am don wa day fayé ku wër di dundu ci guerre pollution sa air sa atmosphère tangal say ner borom tension asthmatique piqué crise ndax saharu gasoil bu jaxaso tangay ak poussière jigenu bir mir ner wonni fer nani ngier vomissement wala agonissement chance deug mo lay mutulo ci accouchement yaagi dakaru budé da nga fièvre ñeu pour faju xamal ni médecin day dëkk ci grève ndax salaire ama trêve mu né malade bi on me paye pas donc tu crève yaangi dakaru courant bi day couper chaque instant ba neew yi neuf ci morgue bi ay pa yu dajalo grand place paris et pmi bëgg japp ordre bi are dakaru dëkku franc-maçon jaamu ko tu xërëm samp monument de la renaissance porte du millénaire yaangi ci benen air air client pédophile satch ak tekkatu jël yaangi fil fi moy dakaru ministre fayé ku jënt ay milliards tal enseignant talal loxo ñu ne ko banka tal dolal ñang mi lañ minimiser sagane éducation de base motax xel yi neuf ndaw yi naaw ba ne sara ci paquet de bokki yaangi dakaru moy tul plan ñu la apporter gor ne kat na gor jigen sol body un corsaire ba cigarette njab di chap di rit ni mannequin yaangi dakaru xewil nañu zulu black tintin créer dabala yok musiba bala adina wol ba ciku ba do xamé gor ak gor jigen bum la pet fi moy dakaru jaay jal job sangoma bari pour job salopard sur gat njagamar joxonte rv njago ba dajalo toj cas tour a choy ramas fakhas fokati sangoy ak samas wulli la ba do dessé wetch fokh nga graisse sino nga fana di parquet bas bu né arnaque quartier par quartier medina ba yeumbal melni jëngël ciaga yi gor yi fen ak doxan lañ def muy métier fi moy dakaru Paris quel you bordel collectionné far nante paquet humble jin koko mu bañ dom juddu ñu tembal yaangi dakaru bërepp bu jaay taari jaay ñe gëna taru kapar ñi yuusa naxal mu xéñ ñi fuusa guana lañ gëna farataal waxtu julli yaangi dakaru so bëggé dis lu la yem bayil ba it's time dakar no dor pa guddi town day rep tag je tamtala jigolo dajalo def bam tepp mu go askanu ngeewal organize tan be fural yaangi dakaru bu la bet nan ka dan dege degin bak melo kan ba wute li nga jota dis non la fi tumte fi moy dakaru rieli nan ko karda dk come on town yaangi rew ta dekk bu ken bugul tok ñepp bëgg bandone gaday mbëk rew tugal ex nga dakaru nek ko top point noir yaangi jall job sangomar town bu rafle savoir vivre li fi xew ci ay fait divers xajul ci ben sound xajul ci vivre yeah nigga como yaangi dakaru jall job sangomar Radio, it's a town bordel, kessel again.